ci mbir moo xamante ni fan yu néew dégg nañu fi polémique bu njabootu Tiwaawan ñu koy wax Ibrahima Ndaw Badiane noo bokk sababu tarbiya daayiratul muxtasina la bokk taxawaay yi mu wax ko ci xàqu kilifa yi ku xam ku kër gi yar ak ku xam ku yaroo ci kër gi xam nga ni bokkuñu dama koy occasionné ngeen baal ma ci kanamam xam naa sax du ko bëgg waaye damay occasionné ci kanamam ndax dafa am loo xamante ni bu amee ñun lañ koy joxe te nun yëgunu ndax nun it danoo nangu ku ñu nen danoo nangu Tiwaawan nen danoo nangu kilifa yii di sunu kilifa danoo nangu ñu doon nun seen jaam ñoom ñu doon sunuy buur bu leen neexee takk nu fas tukkal nu ba fu leen ne loolu la yàlla dogal te ku nanguwula am kilifa Serigne Babacar Sy ñii dafa waxoon ni ku nanguwula am kilifa jinne di sa kilifa kon su yàlla dogalee mu bokk ci njaboot Serigne Babacar waaye nanguwul parce que nanguwul nee na nanguwuma Tiwaawan nen na nanguwuma Tiwaawan moom na nun danoo nangu Tiwaawan nen nangu Tiwaawan moom na kafa yàlla dogal tey muy kilifa bi di Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour moom la ñu def sunu kilifa bu nu nangoo mooy sunu kilifa bu nu nanguwul mooy sunu kilifa kon si yàlla dogalee occasion bi mooy première occasion bu ma sàkku lii sax taxuma woon a jóg waaye mu waxin woo xamante ni taalibe du ko wax ci xàqu sëriñam waxin wa xaw a irresponsable xaw a manqué de respect Tiwaawan xaw a doyadi moom sax moo doyadi ndax Tiwaawan du doyadi ci sa kanam laa koy waxe ñu xam ni nun kat boobu wàll laale wuñu nun li nu laale mooy nangoo am kilifa yem ci dañ ñu teg muy sunu sababu tarbiya sunu kilifa Cheikh Abdoul Aziz loolu la bàyyi woon man mii ak Cheikh Tidiane mii ak Soxna Astou mii rawatina Serigne Babacar Sy mii di sunu mag nu àndandoo ko wax ko pour que mu nekk lu nuy jël nun muy sunu fullay bopp bu nu kenn néewalal sunu kilifa yi bu nu kenn néewalal Tiwaawan bu nu kenn néewalal kii nga xamante ni tey mooy le chef suprême de la confrérie di Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour sunu ko defee bàyyi nañu sunu masuliyaat te bàyyi sa masuliyaat mënatoo nekk responsable ci sa wetu kilifa moo tax kenn santuma ma wax lii man maa ko jëlal sama Pastef fu bopp parce que ñu bëri dañ ma interpellé ci semaine yii ñu génn waaw yéen lu ngeen di wax ah waaw moom day bu waxee yow lay tudd te nee na yow yaay ki ko nen man nenu ma ko ñetti Tiwaawan xam nañ ni nenu ma ko maak moom yëpp dañ ñoo bokkoon nen man ma nangu sama wàll moom mu lànk bosam asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf.